xel dalul ci li ñu dëgmal di élection fal njiitum réewum Sénégal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février bii di ñëw ndax luy xeeñ neexul suñu gisee ay kilifa yu gën a màgg ci wàllu politique daje ci conseil constitutionnel di xeex yu metti ba takk der yi di leen àtte ngir delloosiwaat jàmm ci seen diggante lii lépp nag wone na fu ñu dëgmal du yomb ndax déposer ab candidature jar na xiiroo ak ŋaayoo ci ay kilifa yu mel ni ay député wala ak i ministre lii lépp nag lu ko waral bokk na ci loi parrainage surtout féewale gi am ci organisation élection présidentielle yii di ñëw opposition bi di kujje gi mësuñoo nangul ministère de l'intérieur organisation élection yi wande nguur gi jàpp téye mooy ci ministère intérieur mooy ki koy organiser ba fu mu yem neex bi premier alternance amee woon ci atum 2000 yaakaar amoon na ci démocratie bu leer ci Sénégal président Abdoulaye Wade ak kii ko fi wuutu di président Macky Sall ab joote dafa gën a yokk ci wàllum organisation élection ci tënk mën nañu ne climat politique Sénégal lëndëm crise la def ndax ñàkk déggoo waa nguur gi ak opposition bi li gën fexe ba déggoo ci ay kàddu yu leer naññ ngir am ay élection yu ànd ak dal te bañ a fàtte ne askan wi di peuple bi ñooy fal te ku leen neex rekk lañuy sànnil seen xob